léegi ñoom duñu dem. waaw waa diine. léegi laa koy jóg boog la Samba ma ne ko Lamine wax na nu yàlla nee Rasulullah nee léegi nag football nee moom xanaa. waa léegi ñun ñu leen di laaj Assane Oustaz Pape Hann Fala waa léegi lan la lu ngeen bëggaat encore. mais Pape loo ñu soxlaa depuis bi koor gi commencé ba léegi bàyyi ba heure bii nga bëgg a doyal ci ñun. ministre bi bëgg a ñëw. mais Pape lii lan la yow maa ngi yow 4 mois ñoo ko lonkoo Pape lii ba jàmm la yow kii moo ni football daa aram wax yow kay dàqal kii rek man ba tey masala bi ba tey man waxaguma ci patt bi laa ci mayee rek patt bi ministre bi war a ñëw nga bëgg ñoo dàq. waaye sunu coupe bi aramul. suñu coupe bi aramul. yow kay booy dàq. dàqal aan mii nga xam ne moom. oui ma Pape booy dàqal kii. ak Assane mi nga xam ne moom du seetaan football làmb rek lay seetaan moom. football dagan na wala daganul. laajal Pape bismillah. Maxtaar gi ñëw de daa quelques instants. bàyyi xel Pape adduna bi yëpp lay déglu de bismillah Pape. mais déggal Pape naan Assane bismillah. man kenn laajuma ca lan ngeen bëgg ma wax si. mais Pape. football déggal Pape naan Assane bismillah. dañ lay laaj football. football lu si l'islam wax sans dépend si contexte bi rek diine laay wax de li may wax du sama teeyaayu ba kenn de diine laay wax xam nga lan laa yàkkam mu boo jàngee jurisprudence dañ lay wax ne loolu Pape Samba bu ko filmé wulee seen génn plateau. mais nu mu dëti génn naa ci yow àddina ak àllaaxira Oustaz Modou Fall man waxew ma pour bànneex ba kenn de man fi mu nekk nii diine laay wax xam nga dama ne sans dépend si contexte bi bismillah. xam nga ne lépp si l'islam Assane ñëwal ci laaj bi jarul guddal. waaw may ma wax waa lépp léegi si l'islam dafa daganoon lépp sàngara léegi avant alquran di ko tere dafa daganoon Oustaz Pape Hann ak Oustaz Pape Hann boo bàyyee rek ma développé Oustaz Pape Hann comme yaay suñu kilifa ñun ñëpp Oustaz Modou Fall ak Assane ñu ngi leen di gërëm xam naa dinañu ànd ak yéen suba di ngeen ñu fekk suba di ngeen ñu. ana journaliste yi yéen du ma jóg ndax seen jóg mën na maa rey. xam nga li tax ma ne ça dépend si contexte bi 2 secondes rek jaay commerce dafa dagan xam nga par exemple jaay lekk jaay lekk dafa dagan jaay yére dafa dagan jaay ay dàll dafa dagan waaye bu ñu noddee juma day aram juma bu ñu noddee jaay xaram na bu ñu sëlmalee jaay dagan naa moo tax ma nag ça dépend si contexte bi rek xam-xam laay wax ak jàngale de laay nga jàng xam-xam dëgg nga. demuñu marché de. terrain bi la ñu wax. mais waaw damay xam nga l'islam non dem bi duñ ko jël damay teg. Maxtaar gi ñëw na daa kenn jërëjëf Pape. seen jóg ak seen ñetti grand. tegal publicité waaw tegal publicité ak suñu ñetti nga xam mais Pape jiit li bi dama koy ñaan rek beneen yoon dama bëgg lii nii waaye di ngeen